kon vocabulaire de français des affaires vocabulaire mooy ay baat yoo xam ne ni dañ la koy jox di la wax li mu firi bu demee ba bëri day dem ba boo bëggee wax baat yi day ñëw sa xel rek nga wax ko vocabulaire mooy baat boo xam dañ la koy jox wax la lu mu firi ndax say baat bëri ci langue bu mën di doon loolu ñu vocabulaire de français kon vocabulaire ci wàllu français la bu doonoon anglais tamit vocabulaire am na vocabulaire arabe am na vocabulaire tey de damaa bëggoon nga jox ma ay vocabulaire yu bëri ci wàllu aéroport ay baat yoo xam ne nii ci aéroport la jëm wax ma lu muy firi kon vocabulaire de français mooy vocabulaire français des affaires affaire mooy business affaire mooy ay yëngatu rek ay yëngatu dem ak dikk affaire français moo naan anglais moo naan business mujj français àbb ko business kon mooy vocabulaire français boo xam dafa jëm ci wàllu affaire wàllu business kon baat bi ci njëkk mooy le management mooy nooy doxale mbir comme boo yoree entreprise noo koy doxale boo yoree ak mbootaay noo koy doxale boo yoree ab daayira noo koy doxale loolu mooy management kan moo yor management daayira bi kan moo yor management entreprise mooy ni ñu koy doxale anglais nag moo naan management français di wax gestion waaw kan moo yor gestion entreprise bi kan moo koy doxal di ko diriger di ko doxal kan moo koy di ko doxal anglais naan management baatu anglais bii di management nag dañoo dem ba français moom di ko utiliser waaye baatu anglais management ci lañ jëlee manager mooy ki nga xam mooy manager mooy doxal mbir yi manager kan mooy manager bi nga ne man kon maa koy doxal kon manager mooy gestionnaire rek kan mooy gestionnaire bi ki koy doxal mbir yi kon gestion mooy doxal waaw lu jëm ci wàllu ab liggéey wala ay yëngatu wàllu business doxal gi mooy gestion wala management ki koy doxal nag mooy gestionnaire bu dee français bu dee anglais bi manager waaye français da koy utiliser moo tax ñu bindaale ko kon le management la gestion ñëw ci marketing baatub anglais la waaye dañoo mujj français moom it àbb ko marketing mooy boo yoree mbir nan nga koy fësale jaayee ko ba nit ñi bëgg ko nan nga koy fësale feeñal ko ba nit ñi bëgg ko pour jënd ko loolu mooy marketing ab xam-xam la nag bu ñu jàngale boo yoree mbir di ko jaay nan nga koy fësale nan nga koy wane nit ñi bañ bëgg ko waaw kii de daa man marketing lool mooy mbir mëno bu koy jaay dana ko mën a fësal wane ko ba nit ñi bëgg ko pour jënd ko loolu mooy marketing bi ci des mooy profit tee bi kenn du ko liiraal waaye dañ koy bind profit mooy boo liggéeyee ba pare la nga ca amee ci bénéfice loolu ñoo wax profit bi ci des mooy sous-traitance par exemple yow ngay liggéey ci wàllu bâtiment ñu jox la ab marché nga gañ a marché waaye marché bi au lieu nga liggéey ko nga daal di koy sous-traité jox ko keneen waaye yow entreprise bi la jox marché yow lay waxal waaye yow yaa ko jox keneen nga am sa responsabilité ci yow lay kii nga gañ a marché bâtiment nga jël plomberie bi nga dem jox ko keneen nga jël carrelage bi nga dem jox ko keneen loolu mooy sous-traitance kon entreprise bi nga xam ne moo jël liggéey bi di la ko defal ab sous-traitant la léeg-léeg nga gis ci oto Sonatel léegi-léegi am na ku koy liggéeyal yenn liggéey câblage doo gis ñu bind ci Sonatel beneen entreprise nga cay bind ñu bind ci sous-traitant kon moom kooku Sonatel lay liggéey waaw da koy jox ay marché da koy jox ay liggéey sous-traitance liggéey ba muy def kon yow da nga koo defal sous-traitance da nga koo jox ab liggéey boo xam ne nii koo ko jox ko direct yow lañ ko jox nga jox ko loolu mooy sous-traitance. le siège mooy entreprise bu ne am nga siège li ci ëpp nag dañ ciy boole social le siège social mooy fi nga xam ne mooy ndey ji par exemple am na entreprise yoo xam dañu am Thiès am Tamba am Matam waaye ndey ji nag ma nga Dakar loolu la ñu siège bi ana siège bi ñu ne mi ngi Dakar waaye siège baat bi li muy firi rek mooy ab toogu waaye bu ñu ko waxee ci wàllu entreprise mooy
nday ji. Les actionnaires entreprise boo xam ne nii ñu bari dañ koo bokk ñu ne entreprise bi de buñ ko doon xayma million la bi ñuy créé entreprise bi million lañ ko créé. Moodu am na ci 600,000 kon moom 60% yi kon am na ci 60% action kon mu des 40. Abdou am na ca 20 kon mu des 80. Njóoba am na ca 10 kon mu def 90. Nday am na ca 5%. yooyu ay action la. action yooyu nag par exemple bu ñu nee million lañ soxla kay joxe 600,000 kii joxe 100,000 kii joxe 50,000 yooyu mooy action yi nga xam moom lañ créé entreprise bi nag léegi bu ñu liggéeyee ba mu at mi jeex ba ñu réglé li ci des ci bénéfice ka joxewoon 600,000 moom day am 60% ci bénéfice bi ndax moom 60% la amoon ci action waaw ka joxewoon 100,000 am 10% xëy na kon loolu ay action la action yooyu nag mooy liggéey bu at mi jeexee bu ñu xoolee frais yi bénéfice ba ca des kenn ku ne la nga joxoon ci action nam toll loolu nga am ci bénéfice yi boo xoolee Sonatel am na jamono yoo xam da doon jaay ay action ñu ne action bu ne 17,500 la ko jaay am na kilifa yoo xam ne ni 100 action lañ ci jënd muy 1,750,000 waaye jamono jii da lay wóor ne action Sonatel mënut a jar 17,500 kon ña jëndoon jamono jooju dañu am bénéfice bu baax loolu mooy action ñi nga xam ne nag ñoo jënd action yi moom la ñu ay actionnaire waaw par exemple ñu ne entreprise Sonatel waa France ñooy actionnaire majoritaire ñoo ëpp lu ñu amee action Sénégal lam ci am bëriwul kon loolu ay actionnaire. Les sponsor mooy par exemple mën naa nekk ab émission boo xam ne day am sponsor ñoo xam ne nii dañuy jàppal tànk émission bi bu aajee sax ñu joxe xaalis bu aajee ndox ma ñu naan ci émission ba yooyu yëpp xaalis bu ñu lay jox wala lu ñu lay dëgëral loo xam ne nii la nga leen di fayee mooy fexe ba jàllale leen seen mbir ci biir émission bi wala bu dee ab tari alxuraan la photo yañ fay def ak taf yañ fay def fexe ba bind ci turu ka nga xam ne moo leen jàppale moom it joxe na xaalis waaye nga dëgëral ko ci fesalal ko mbiram loolu mooy sponsor. lu mel ne làmb da ciy am ñoom dañuy joxe xaalis ci làmb gi waaye podium yaag taf yaag publicité dañ ciy defaal seen tur buñ koy bind génn ci rajo beeg yëpp dañ ci waxaal seen tur nga xam ku dégg làmb ji dégg leen la tax ñu may leen loolu nag mooy ñoom daa am luñ ca joxe luñ ca participé moo xam ci wàllu xaalis wala matériel la loolu mooy sponsor. kon nii ma ko liire expliqué ko noonu ngay liiraate leen lu ne nga leeral ko ni ma ko leeral la ma dégg. kon loolu mooy leçon tey bi man nga koo xool diglu ko te bu ko yàkkamti boo ko mënee nga xam ma dégg lu ci kiir ñu corriger la incha allah bala ñoo def exercice yi.